nuyu di la siyaare di turu askanu Modou Anta Ndoye waaye ci njiital sunu jëwriñ ji nga àndal muy sëñ Mbaye Sarr mu mel ne bis bi dafa am ñu bindoo waaye nag mu am cër bu rëy bu nga xamante ni da nga koo seqoo moom lu juutu bis bi dalu ko ci nag mu gën a mat la mu doon loolu moo tax mu ànd ak ñun ñëpp ñu ñëw tey jii pour siyaare si la bokk ak yow bis bi waaye itam masawu ci coono yi nga xamante ne da nga koo toggoo ngir askan yi nga xamante ni dañoo yaakaar sama Sëriñ Tuubaa kon bu fekkente ni bis bi toll na nii sa yëfi bopp da nga koo amal sa bopp te mooy di rafetoog nit ñi di laamisoog nit ñi ba noppee bokk ak ñëpp nag la nga bokk ak ñoom kon nag noo ngi fab sunu kaddu sunu yéene sunu pas-pas tegaat ko ci sa loxo di yeesal kóllëre gi askanu Ngën Saar wa nga gis ak wa nga gisul yëpp ànd nañu tey jii sukk ci sa kanam jël siyaare di toggoog yow bis bi nga ne lii ci sa maam wax yàlla na ko bokk ñun ñëpp jëriñoo kon mu mel ne tey jii ni ko sëñ Mbaye waxee noo ngi ànd ak Serigne Ndiat Massar mii ànd ak Serigne Sibéru Sarr waaye ànd ak imaamu Ngën Saar waaye ànd ak presse bi Sen TV ñu ngi fii 2STV ñu ngi fii Walf Fadjri ñu ngi fii Leeral bi ñu ngi fii kon tey jii maanaam yoon wi day ba nu xëyee ba léegi nii lañ koy defee fu ñu dem ànd koog ñoom seen liggéey rafet lool ñoom tam loolu ñoo koy seet ci sa kanam waaye nag loolu lépp nag buñ ko amee xam na li nu ko may danoo am jëwriñ bu nga xam ne dafa tàllal loxo di jëriñ askan yëpp di jëriñ réew mépp di rafet tey rafetoo mooy sëñ Mbaye Sarr ñu kon buñ mën a amee lii jëmmam ji rek moo tax nit nag bu fekkente ni da ngaa yàgg ci li ci loxo ni la yore nga xam dañ koy ñaanal fan gudd lool mu ànd ak wér moonu man fopp raw nu waaye dafa taxaw wàññi ay tànkam wàññi ay jéegoom di doo xam tànk ngeen mën a ànd ak ñun sutura soo mu ànd te mun yàlla na ko yàlla doon waaye yow tam Mbàkke noo ngi ñaan fii yàlla na la fekk ay at yu bari lool nga jiite liggéey bi di liggéey ñi ngay liggéey sa mat ji sama borom wax dëgg yàlla kontaan ci yow lool sama borom seet na doxin kon nag noo ngi leen sant di la gërëm di ñaan suñu borom bu fekkee kàddu yi am na lu ci dul noonu suñu doy rek la waaye nag façon bi ñu bëggoon sëñ Mbaye Sarr waxoon waxe ci xam na ne noonu mën nu ko waaye nag sa barke dana ko mën a mottali ba noppi yi mën koo dégg mu gën a rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñi ngi nuyu mbooloo fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan yàlla mu gën a fee yàgg lool gën a wér ba naal yi mu naal yëpp ak naalu maam yàgg yëpp mu àggale ko si jàmm ànd koog mbokk taalibe yëpp kazalika ñu ngi ziare sëñ Abdou Khadi Fall xalifa général kullu Baye Fall di ziare mbokk taalibe ak fu mënti nekk di ziare kilifa diine yi nekk ci àdduna bi yëpp kilifa diine lislaam yi di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi di mawlidul nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye di nuyu bu baax kilifa ak jotaay bi sëñ Cheikh Aliou Mbacké al mujahidul kabir nga xam ne ni yitteem yi yëpp mooy jariñ nit ñi jariñ julli ñi jariñ lislaam loolu mooy yitte mooy mission bi ci kaw suuf si ñu koy ziaru bu baax di ñaan yàlla mu gën fee yàgg lool ànd ak wér ban naa li mu bëgg ak maam yi yëpp mu àggale ko si jàmm waaye di ziaru bu baax suñu gan gu tedd gii duñ wax nag gulet muy sëñ Mbaye Sarr di taalibe Serigne Touba di ko bëgg Serigne Touba di ko bëgg njabootu Serigne Touba te amul xàjj amul seet waaye di ko bëgg boppam su ma waxee ku bëgg boppam mooy ku bëgg ay mbokkam ndaxte mbokk dafa nekk loo xam ne alal suñu borom la mu dogal ko ci ay dogalam ndaxte ku nekk waajur wa ngay jaare ba gani si àdduna xamoo ko kon waajur ya ngay jaare ñooy say mbokk yooyu ñooy say mbokk waaye at bu nekk bu dee ñëw fii dana ànd ak doomu baay dana ànd ak doomu ndey dana ànd ak rakk dana ànd ak mag dana ànd ak doomu bàjjen dana ànd ak ñëpp koo xam nii rek danañ ko tudde ko àndal yu dugg ci goxu njàmbur bi yëpp fépp fu kilifa diine nekk mu dem fa bu demee ne leen ñii daal ñooy samay mbokk ci cosaan ci ñooy sa mbokk ci geeño ñii ñooy sama mbokk ci meen waaye yàlla def tamit ñu bokk pas-pas bokk diine ji waaye bokk ci yoon wi kon ku bëgg boppam la ñu koy ziar bu baax di ñaan yàlla mu yàgg ñoo fekk fii ci bis bii at bu nekk mu ñëw comme ni ma ko waxee léegi
jagleel suñu sëriñ bu tedd bi suñu sang bu tedd bi lii mu def nii te bu ñëwee da ngay gis yéene jim ci am ci wax ci jëf ci lépp dafay nekk ci moom waaye lii nekk ci moom lay génnee ci làmmiñam comme noonu ngeen ko waxee léegi kon ñu ngi koy ziar bu baax di ziar mbokk yi mu àndal yëpp di leen sant ci turu sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal ay xéewalam gën a yokk gën a bari ndaxte moom liggéeykanu sëñ Touba la lépp lu mu am ci compte sëñ Touba la koy sotti ku mel noonu nag war nañ ko ñaanal mu am fan gudd am wér-gu-yaram am alal ju barkeel ju baree bare di ko ñaanal njabootam gi yëpp xam naa dama doon ubbil sëñ bi rek ko defee li ci des moom moo ko moom bismillah sant nee na mi ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di julli ci yonent bi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuubaa bu baax ci bisu gàmm bii nga xam ne ki ko waral fu nekk tagg na ko fa ndax dafa nekkoon ci xolam ci jëfam ci yéeneem mu tagg ko loo xam ne feeñal ci cofeelam loo xam ne ni néew na ku ko def kon nag bis bii bisu jullit yépp la sëñ Mbaye Sarr nag suñu xarit la suñu mbokk la nit la koo xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa la tey topp na ko sëriñ bi bëggee loolu lu ci am solo la waaye nag boo toppee na ko sëriñ bi bëggee foog nga yaatal ndax li baax leen rek la safaan bi nekk leneen kon lu baax lépp fu am lu baax rek ma nga fa yaatal loolu te noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee te ko fonki mbokkam la waaye tamit ku mu gis di jullit mbokkoo na la waaye itam ku amul caaxaan la mën a defal bu dara lenn loo xam ne ñàkk gëm nekk na ca biir loo xam ne ni ñàkk gëm nekk na ca biir wala ay caaxaan nga sa biir lu mel noona ku mu nekk ci yow du mën a ànd ak yow ndax dëggal gii mu def ci bis Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bii kon nag mi ngi jàppale ñëpp ndax lu ko yàlla wërsëgale rek mi ngi koy jëmale ci développement réew mi ak ci développement askan wi taamu ci xàjj ak seen loolu nag kuy jëf lu baax noonu nga ko war a defee amul ràññale képp koo xam ne aaja na ko rek tam man caa def dara rek dana la ko defal kon nag loolu ñoo ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu nga rey ci jikkoy rafet yooyu te loolu mooy makaarimul axlaaq te da koy def te du ci boole wax kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñi nga xam ni ñu ñooy mbokkam ci deret ñoo ngi leen di seedeel ne ku gëm yàlla la as gor la ab jullit la te it ku neex a àndal la waaye nag da ngay jub door mën a ànd ak moom kon nag seen tànk yi yàlla na ko suñu borom ful ay yiw def ko jàmm tasaare ko ci réew mi ñee ñi sant ñëpp te yàlla dimbali ñu kàttan nañu ñu fekk ko ay at ñu gën koo mën a jàmm bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.